jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info defal nañ leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doo rek li nga xamante ne moom mooy surfacturation mortelle mu nekk nag yuuxu yoo xamante ne rek daal dina jur scandale bu rëy ñeel jalis bi nga xamante ne rek mu ngi am ci biir réew mi ginnaaw rapport OFNAC bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci atum 2023 ab politique nag la ñu daal di nemmeeku rek ci wàllum wér-gu-yaram ginnaaw bu ñu gisee ne rek daal dinay am nag ay défaillance wala rek ñuy daal di dankaafu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk milliers de Sénégalais ci rapport bi nga xamante ne daal dinañ koy fësal niki tey ji nag mu nekk rapport boo xamante ne rek bu doy waar la ginnaaw bu ñuy fësalee nag ci atum 2023 office national de lutte contre la fraude et la corruption yu dippee ko OFNAC nag jamono ji Sénégal ci jëmi boppam rek ña ngay sàkku nag ñu daal di indi ay leeral ci pratique yi nga xamante ne rek noonu lañ doon teewee gestion yi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel nag patient yi nga xamante ne rek dañoo am feebaru rein ginnaaw révélation yu doy waar yi nga xamante ne rek daal dinañ ko ciy wax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk mouvement des insuffisances rénales du Sénégal ci atum 2020 ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dinañu commencé jël ampleur bu rëy nag ci biir réew mi ginnaaw déclaration yu doy waar yi nga xamante ne rek kii di Amadou Diallo nekk porte parole bu mouvement centre dialyse bu réew mi nag daal dina yëkkati kaddu ginnaaw bu mu gisee ne rek crise bu doy waar nag la ñu daal di nemmeeku ci kit hémodialyse yi ngir ñu am nag li nga xamante ne rek moom mooy accès pour mën a faju nekk na mbir moo xamante ne bu jafe la ginnaaw politique bu ñu gis rek ci wàllum santé nag waral rek jamono yi ñuy dankaaf bu baax milliers sénégalais yi nga xamante ne rek ñoo nga yor boobu lee feebar ci témoignage yu doy waar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy gis ci centre dialyse yi nga xamante ne dafa daal di fees ba saturé am na ci ay milliers de patients yoo xamante ne rek pour ñu am lii di traitement bu jaar yoon rek daal dinay jëfe mu nekk scandale boo xamante ne rek bu ñu muytulee nag dinañ ci ubbi ab enquête bu baax ndax OFNAC ci jëmi boppam rek daal di woon ci def lii di ab mise à jour ñeel réseau bi ak fraude yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci ak ay détournement yoo xamante ne rek alalu askan wi la jarale ko nag ci gestion yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy faju li nga xamante ne moom mooy insuffisance rénale ginnaaw audition yi nag la mu daal di xam ne système bu complexe nag lañ ci gis waaye ger goo xamante ne bu kenn mënta wax la ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañ doon yokk ak luubal lépp loo xamante ne rek dafa ñeen ci responsable gouvernementaux yi ak yenn fonctionnaires yi nga xamante ne rek ñoom ñooy nekk nag ci wàllum paj mi jarale ko ci acteur privé yi ba ci secteur médical kii di Amadou Diallo ci ab témoignage bi nga xamante ne daal dina koy def daal dinay wañal nag yenn jëf yu doy waar yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def mi ngi daal di xam ne nag nee nañ li nga xamante ne moom mooy kit ak dialyse ci seen jëmmi bopp rek nekk na weccet boo xamante ne dañ doon ciy def lii di surfacturation maanaam daal dañ ko doon yokk boo xamante ne rek foo ko rat daal dafay wees jamono ji nag comme ci joxoñ baaraam tuuma nekkul kenn rek ñu dul complicité pharmacie nationale d'approvisionnement ñu di PNA ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy centre dialyse privé yi ginnaaw révélation yu doy waar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy def ñeel nag ñu indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee ci njaayum kits yi bu ko defee rek utilisation bi nga xamante ne doon nañ ko pratiquer mu concerne nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy séddale yooyu les cathéters mbir mu nu mel nag rapport en cause nag ginnaaw personnalité yu bëri yi nga xamante ne rek nekk nañu premier plan nekk ancien chef d'état nekk ay directeur établissement di yor wàllum wér-gu-yaram ak ñenn ci responsable association médicale ginnaaw accusation yu doy waar yi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy toppee ci wàllum guerre jaarale ko nag ci luubal jaarale ko nag ci ay nit yu bari faw rek ñu daal di ci indi ay leeral ci boobu de scandale ginnaaw révélation explosive yi nga xamante ne rek rapport boobu daal dina koy wane moo dina nag dinañu ko jébbal ci kanamu procureur de la république bu ko defee rek mu daal di ci indi ay leeral ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu li mbir ginnaaw Sénégal ci jëmi boppam rek scandale bu nekk am na ci waaye li nga xamante ne daal moom moo ñeel wàllum wér-gu-yaram jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek bu doy waar la mun nañoo wax ne sax doomu aadama yi seen bakkan mi ngi ci xottu gerte ndax nag kenn rek wóolootul kenn yawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci public bi jaarale ko ci système sanitaire bu réew mi ba tey rek ci wàllum scandale
yu ñu gën a révélé moo di ne nag foofa ca diwaan bu Sédhiou chambre des métiers bu Sédhiou nag rapport of nag daal dina fay génn bu 2023 enquêteurs yi ci seen jëmi bopp ñu ngay daal di dëgg rek am na ay violation règle yu bari yoo xamante ne rek daal dinañ ko cay def ñeel boobu les affaires nga xamante ne rek moom moo nekk ca chambre des métiers bu Sédhiou lii di office national de lutte contre la fraude et la corruption daal dinay jël dogal bu am solo rek ngir def boobu les rapports d'enquête jaarale ko ci premier président bu cour des comptes mu nekk ab transmission boo xamante ne rek daal dinay am informative waaye nag ab plainte daal dinañ koy déposé ni ki 9 décembre 2019 ki ko déposé woon di Bakary Mané mi nga xamante ne rek mi ngi doon dénoncé anam yi nga xamante ne rek ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñooy présumé président de l'organisation ci allégation bu nu mel nag daal di woon na koy porter plainte yu grave ginnaaw bu mu accusé rek président bu chambre de commerce des métiers que ne nag lépp loo xamante ne rek malversation la ak abus de pouvoir maanaam jaay doole lépp rek la doon def ca boobu les bërëb de ba tey rek ci lu ñeel yooyu les poñ nga xamante ne daal dina koy yëkkati mooy décision yi nga xamante ne rek moom moo ñeel yenn consultation bureau yi ak nañ doon recruter rek membre nag jaarale ko ci seen i njaboot waaye nag dañu xool rek qualification yi nga xamante ne am na ko beneen ba ca topp nag mooy utilisation abusive des fonds de la chambre des projets de construction ñu violé lépp loo xamante ne rek code la jaarale ko ci marché public gi ginnaaw enquête OFNAC bi nga xamante ne rek daal dinañ koy dépêché sur place niki 22 jàpp 28 mai 2022 dañ noo def nag ab investigation bu gën a xur rek ngir def audition ba noppi rek dajale document yi nga xamante ne daal dinañ koy am ba noppi rek doog a wàcc ci terrain bi greffier yi nga xamante ne rek liste ginnaaw li mu mel nag ki nga xamante ne daal moom mooy Bakary Mané doot naa tudd nag ay tur ku ci mel ne ancien vice président bu chambre bi nekkoon candidat perdant ci élection yi nga xamante ne daal dinañ ciy jàll ñu ngi sàkku rek ñu daal di ci indi ay leeral ci nu mu gën a gabay ci boobu lee mbir waaye nag na ànd ak transparence bu ko defee rek ñu xool gestion organisation yi ak yeneen cas yi nga xamante ne rek jàpp nañ ne nag mooy loo ci terme nag liggéey bi ñoom enquêteurs yi ci jëmi boppam rek ñu ngi daal di conclure que ne nag règle yi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu le fonctionnement chambre des métiers imputable direct bu président incriminé bi ci loolu nag ña ngay sàkku rek ñu respecté lépp loo xamante ne code la ak marché jarale ko ci pratique yi ak nañu recruter nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy yeewa mu nekk mbir moo xamante ne daal jaaruñu yoon nañu fexe nag ba fay salaire yi bu ko defee rek membre personnel bi ci jëmi boppam ak absent yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci at bi ba tey rapport d'enquête bu OFNAC nag ma ngay daal di dëggal rek ñu daal di indi ay leera ci nu mu gën a gaawee ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ yore woon boobu les chambres de métier bu Sédhiou ginnaaw nag bi ñu sàkku ñu indi ci ay leera ci mbir bu nu mel bu ko defee rek ñu daal di xool gouvernance bi ci jëmmi boppam rek ñan lay war a jàkkaarloo ñeel nag suñu institution locale boobu lay jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar